dal leen ak jàmm ñu xëy tàqaat ñi nag yéeni kay xëy tàmbale ko nag réew mi ak jafe-jafe yi nga xamante ni moo ci lalu wàllum insécurité faat gi ak agression yi ne cobbooy nag daanaka loolee nag la yéeni kaay bi l'Indépendant xëy état bu Sénégal nag la ñu joxoñ baaraamu tuuma de nee na lu ji njaak moom mooy njaak ndax nag si jamono ji nag ab bàyyeeku dëgg la def ndax li muy àddu rek moo di bokk na ci wàllum politique ci jamono jooje moom insécurité bi moom moo ngi bari ci biir réew mi ubbil yéeni kaay bi wax na nag ci soxna sooje ñu faatoon ca Pikine meurtrier boobee Xaasim Ba nag dal dinay nangu ne moo faat soxna sooje nag l'arme ba moo ko dal dinañ koy saisir tey yaa mun a def lu ñaaw Le Quotidien yéenekaay ak série de crimes crapuleux yi nga xamante nemeeku nañ ko ci biir dëkk bi loolee tax nag yéenekaay bi duppee ko nii Dakar sans sécurité sans ak deret boo xamante daanaka moo ngi tuuru waaye nag ñàkkum kaara ngi ne cobbooy nag ba tax nag kenn xamul nag foo koy jooye ji ci jamono jooji nag daanaka li ñuy gën di faral di wax rek moo di mbirum politique ak élection législative yi nga xamante ni ca la ñu jëm ci jamono jooji moom askan wi moom ñoo ngi amuk tiitaange boo xamante ni xamuñu fan nga lañ koy jooyee réew mi quotidien ak insécurité au Sénégal wax na ne présumé meurtrier boo xamante ni moo faatu Kiné Gueye moom ak collègue am la woon naka ñoo doon liggéey ñaari meurtre foofu itam te ca jàmm gën ak ca Mermoz ci 24 heures agression mortelle yi nag ci jamono ji nag ñoo ngi wane seenu bopp ci jamono ji nga xamante ni daanaka askan wi kenn xamatut fooy tegu sa tànk waaye yéene kaay bi di Tribune moom nee na juróom-ñetti crime ci benn weer dong waaye ñetti moom ci ñetti fan dong lañ ko amal loolee naka doon loo xamante ni daanaka moo jaaxal ñu bari Xaasim Ba moomee nag nee na la tax mu faat soxna soosé di faatu Kiné moom nee na dak dafa bëggoon koppar yoo xamante ni si da koo bëggoon a dem ngénte ji boo bëggee ngénte te amoo xaaj doo dem liggéey yéene kaay bi di Libération naka xëy na ci tàqañi lu bëree bëri di Xaasim Ba le baptême de l'horreur ndax naanaka naka li gën a waral naka Xaasim Ba dal dee faatu Kiné Gueye moomee ay koppar la bëggoon ngir ngeen tekk taawam cey loolee ubbil yéene kaay bi nee na naka soxnaam moo ko doon teg pression ngir rek mu uti koppar yoo xamante ni si dañ ci mën a def ngeen tëb taaw naka lu ni mel naka moo tax naka Xaasim Ba dal dee planifié loolee yëpp naka laataa muy ut arme naka dal dee faat soxna soosé di faat Kiné dem nga xamante ni si daanaka moo nekkoon contrôleur am yéene kaay bi naka di addu ci leneen nee na naka moom moomee naka gannaaw ba mu defee jëf ji ñaaw joojee naka la mu doon def rek mooy ba mu yëgee ne faatu Kiné faatu na moo di muy daanu ay yësi di xalangu ngir rek mun a am lu mu justifié gaañu-gaañu yi nekkoon ci yaramam waaye loolee naka taxul naka ñi nga xamante ni mooy waa sûreté urbaine dal dee fësal seenu enquête ba dal dee gis ne naka moom Xaasim Ba lu ji njaaka mooy njaak ndax koppar ya ñu fekk ca moom ak yére ya nga xamante ni moom la soloon dal dee taq deret yaram bi yëpp bari ay tagas-sagas lu ñu mel naka moo tax nag ñu dal dee xam ne dak moom moomee ne laale na ci boobule faatu gannaaw naka ba ñu defee enquête ba teg ko loxo naka ca la xam ne naka ay la yéwén naka mbir mi ñuy laam-laamee moo ko def ci jamono ji naka moom mu ngi ci loxol yoon naka boo xam fan la koy mujjee xanaa mu bañ a gisati jant bi wax ci leneen ak Soleil yéene kay chancelier allemand Olaf Scholz nag moom moo ngi amal ay tànk nemee ko ci réewum Sénégal nag pare na pour alimenter Europe rek ci ab gaz nga ni ma lan président Macky Sall nee na entreprise allemande yi nag ñoom nag am nañu seen place fii ci réewum Sénégal chancelier allemand boobee nag la mu xam rek moo di nous ne pouvons pas mënuñoo nangu rek empêcher quelques pays yoo xamante ni si daanu exploiter seen possibilité bañ a doon naxante rek Le Quotidien yéene kay diggaat ci leneen te moo di wàllum invalidation liste irrégulière nag loi yi des juges nag Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar même combat pour la validité Aar Sénégal ak kuréel gi ñu duppee UNR bu Massaly nag ñoom la ñuy sàkku rek moo di ñu dal dee doxal loi bi ni mu ko tëralee su ko defee da ñoom ñaar ñooñu duñu bokk enquête yéen kaay waxaat ci wàllum rejet liste nag coalition Yewwi Askan ak Benno Bokk Yaakaar ci jamono ji nag tool naa nga fa ne cobbooy na mu xamle rek moo di yéen kaay mooy fexe rek ba sauver système électoral bu réewum Sénégal loolu nag la yéen kaay bi xëy fa sax ndax ci jamono ji ñoom ñaar ñëpp nag dañoo am ay erreur yoo xamante ni munta tax rek ñu mën a bokk ci élection yi kon nees war a def yéen kaay bi ne seen naataango la ñu xam ne rek moo di ñu fexe ba appliquer loi su ko defee ñi war a dem ñi warta dem toog lu ni mel moo tax Sud Quotidien loolee nag ci wàllum liste yi Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar cette saa ji nag ci jamono ji ñoo ngi ci mille feu ndax ci jamono ji nag ban tànk la ñu war a taxawee rek la ñu xamagul bi ñu war a taxawee kay mooy ñu appliquer la loi Alioune Tine bu Africa Jom Center naka la mu xamle rek moo di quoi conseil constitutionnel ñoom ñoo war a calmer le jeu leeral mbir mi ana naka la leere rek su ko defee ku nekk xam fa ngay taxawee ci jamono jooje moom expert électoral bi di Njaga Sylla moom la mu xamle rek moo di ñu delloowaat yépp sa buum ca mboy nga su ko defee ñu tàmbaliwaat à zéro du gën a méttiim Thierno Bocoum ak Aar Sénégal ñoom la ñuy sàkku rek moo di ñu respecter li nga xamante ni si moom la yoon dal dee tëral su ko defee nag ñu mën a doxal te dem forum du justiciable ñoom la ñu xamle rek moo di ñoom àndaguñu ak li Alioune Tine nag dal dee wax nag la ñu bëgg rek moo di cette saa ji dal dee tranché rek xam fi dëgg féete su ko defee ñu mën a doxal ñi war a bokk ci li ngeen war a bokk xam ngeen ko fexe ba saafara insécurité bi sonal askan yi moo ëpp solo fuuf jàngeen jëf ba ëllëg